pour def beneen vidéo tey bi nag dana leen wan dañuy modifier sa mot de passe bi compte KONAMI ID bi sa compte nooy def ba modifier mot de passe dangay bës si suuf. Gars yi tamit balaa ñoo commencé vidéo maa leen wax ngeen abonné ngeen partager ngeen like bës migration des données boo bësee migration des données bës transférer des données associées KONAMI ID boo ko bësee nag affaire bi anglais lay nekk mais je pense que xaaral ma xool bon anglais lay nekk nga bës boo bësee nga bës si suuf fii nii boo ko bësee da lay laaj nga bind sa email bon partie bi maa ko def pour ma damay bañ ngeen gis sama email quoi am na ñoo xam ne ñooy pirater jël sa email ak yooyu noonu loolu laay bañ moo tax ma nëbbu partie bi am bind email bi après da lay wax benn vérification pour xam ndax dóoroo quoi vérification bi lii la bindal nii ngay jéem a bind taxawal man A la ñu bindal H ku nekk day am vérification bi duñ koy bindal quoi mën nañ ci bind li yeneen mot tamit boo ko bindee ba pare yaa ngi gis dañ lay bindal nii c'est-à-dire instant bi nga bind nga ko ba pare léegi ñoom da lay envoyé benn message sa email da lay envoyé voilà ji nga li ci kaw nii ñoom ñoo la koy envoyé bu la ko envoyé nga dugg boo duggee nag léegi email bi ñu la envoyé ngay bës boo ko bësee léegi boo ko bësee nag léegi da la wax réattribuer mot de passe c'est-à-dire da ngay bind changer nga bind sa beneen mot de passe bu dee am nga beneen mot de passe boo ci def nga changer ko nga bind beneen mot de passe après nga